asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu di leen ziar professeur maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. maa ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp tey nag li ñu bëggoon ñëw mooy ban business laa mën a def man ci Kénkéliba laa bëggoon su dee am nga ci ay xalaat nga partage ko ak man ban yan business laa mën a def ci Kénkéliba. waaw Pape xam naa ni dina yomb du yomb. dina yomb mooy idée de business yi am na. mais du yomb mooy dafa am loo xam ne tàmmuñu ko ci Sénégal. muy bay Kénkéliba. te bu fekkee da nga ci bëgg a business nag bu la neexee mën nga ko bay. exemple. très important. parce que xam nga Kénkéliba. ci àll bi lay sax nii rek da ngay ñëw rek dagg dem jaay. ñun daal nañ ko wut. nga dem ci àll bi nii rek. dute yi nekk foofu. nga gor du tool du dara quoi kenn moomu ko maanaam ci waxin. ngay fekk ak mbooy rek goo xam ni bëri na Kénkéliba fu mel ni côté Pire gi jëm côté Meewaan. foofu bëri na daal na bëri ay Kénkéliba ci jamono. léegi su ko defee ne da ngay ñëw ci àll bi rek boo gisee garabu dute rek da ngay gor yóbbu sa kër sa kii. ñu bëri nag yi ñuy jaay noonu lañ koy amee. léegi nag su fekkente ni da nga ci bëgg business su la neexee mën nga ko bay. bay boobu laa lay wax ne nag tàmmuñu ko Sénégal. mais bu fekkee da nga ci bëgg business mën nga ko bay. mais idée de business bi ci nekk Pape bi nga xamante ni mën nañ ko joxe. mooy que ni Kénkéliba dafa baax ci wérgu yaram. man defe naa am na benn année maa ngi liir xaw ma fan la benn togolais. mi ngi ciy bay di ko def ay paquet di ko jaay. maanaam packaging bi formé naa ci ay boy tamit. ci Kénkéliba ñu defar ko benn genre Lipton. di ko defar aussi di ko jaay. waaw mën na nekk de doon ñu ngi ci jaay lu bëree bëri. si ñu ngi ci jaay lu bëree bëri. léegi nga xam ne boo ko defaree da nga koy defar benn boîte. defar ko mu nekk Lipton. sachet yi comme sachet Lipton yi. waaw dañ koy wal ba mu nekk poudre quoi. poudre waaw. boo ko defee poudre nga def ko ay infusette noonu. infusé ko waaw Lipton infusion la. infusion la comme noonu rek comme Lipton daal. da koy def di ko jaay am di ko jaayee paquet 2500 3000 4000 ba 5000 bu la neexee. maa ngi nuyu Mariétou aussi mi ngi def noonu. mooy outil nature bi ma la waxoon. waaw moom it mi ngi def noonu mi ngi jaay infusion de sexaw Kénkéliba defe naa ak ngeer ak nebadaay yu demee noonu. donc loolu aussi idée de business la. boo xam ne boo ko defee noonu di nga koy jaay parce que tamit Kénkéliba dafa bëri. dafa bëri façon. ci wér-gi-yaram. maanaam li muy faj moo bëri. complément alimentaire la boo xamante ni. lim mën a saafara ci wàllu wér-gi-yaram defoon nañ ci vidéo loolu dafa bari donc kooku boo ko amee di ko jaay da ngay fajaale nit ki nga xamante ni daf koy utiliser day fajuwaale ci wàllu wér-gi-yaram. d'accord parce que baax na ci wàllu rein baax na ci wàllu foie baax na ci yu mel noonu yëpp da koy raxas. day raxas deret ak yu demee noonu. comprendre day régulariser tension ak yu demee noonu. mooy ni ñu ko waxee woon donc bu ko defee noonu nga koy defar def ko ay infusion. wut sa marketing bu baax. di ko jaay da nga ciy génne incha allah. waaw surtout loolu li nga wax nii. si def ko ay emballage. emballage bi waaw mooy même Kénkéliba yi jaay ci boutique yi je crois ku ko jëloon utal ko emballage yu rafet yoo xam ni soo ñëwee boutique bi dañ koy teg mu rafet. comme ni ñuy defaree yenn kii yeeg yooyu. mais xam nga dañ koy jaay rek gars yi takk ko ci ay mbuus. mooy mbuus zone yooyu léegi mbuus lañ koy def. waaw mbuus zone yooyu lañ koy takk rek. waaw si nga saar li nga wax mooy noonu. emballage daal fii dañ ko dégg seen dañ ko def xam nga tey Pape. boo xoolee. dute bu njëkk dañ ko naan dagg noonu. laxas si bant bi. non léegi yow soo jëndee. da nga daan ñëw rocc. comprendre nga. soo roccee jël bant bi. sànni ak affaire yooyu jël kii bi xob bi. léegi am na benn avancement bu am. mu ko léegi loolu daanaka amatul. xob yi léegi xob yi la ñuy jël def ko ci ay mbuus yu zone noonu di ko jaay par mbuus xam nga ñu ngi lay wàññil benn liggéey bi. waaw léegi nag yow it beneen liggéey bi nga mën a def mooy. soit. nga def ko infusion noonu ay infusette yoo xam ne da nga koy jaayee prix bu yomb. nga xam ne léegi ki nekk ak famem nga xam ne bariwuñu di naan Kénkéliba wala mu bëgg koo naan kaas. mën na jënd yooyu di naan. wala ki nga xam ne da ko bëgg a ndékkee. ak njabootam bariwul mën na jënd ñuy defar noonu naan kooku da leen di yombal. liggéey bi. ak bëgg garabu sax. waaw da koy def noonu di ko naan te loolu mooy bii faj nag. parce que tamit Pape waxoon naa leen ni Kénkéliba képp ku koy baxal comme ni ñu koy baxalee ba mu jaune. amul vitamine mënoo jëfee dara meew sax neex rek. waaw mais boo ko doon infusé gis nga tey Pape maa ngi wax lu doy waar nag lu yéeme nag. tey feebar bu nit mënti am. su doon jël li ñu wax nii di ko infusé nii di ko naan bu yàggee dina ci changement.
kénkiliba bi di ko infusé nii. jël xob yi rek baxal ndox sotti. baxal ndox sotti rek. bàyyi ba si kanam nga naan. dina am ak feebar bu mënti doon parce que day wàccee xorom day wàccee tension day wàccee sucre day defar foie yooyu boo ko defee day raxas deret. donc finalement ça soigne beaucoup de choses ku ko jàppoo 1 mois 2 mois 3 mois rek. di nga yëg changement sa yaram. te kénkiliba dafa nekk loo xamante ni tamit Pape. dafa bëri ay variété bu la neexee bu fekkee ci wàllu commerce la. su la neexee nga def kénkiliba sec noonu. su la neexee nga jël boo xamante ni boo koy defee sa infusion rek ci def sa menthe naanaa. ko bëri na su la neexee nga def boo xam ne ci def sa xorom polle. bu la neexee nga defaale ci boo xam ne da nga ci def sa jinjeer. bu la neexee boo xam ne da nga ci defaale sa jar ak yu demee noonu donc gis nga yaa ngi dèjà rek amagul saveur boo ci bëgg a yokk saveur boo ci bëgg a yokk rek nga yokkaa ko ci léegi am nga 5 façons de variété de kénkiliba loolu aussi donc gis nga idée de business la boo xam ne soo ko yóbboo jaay ko ci boutique yeeg ci pharmacie yi wala yeneen mën na dox bu baax a baax. waaw xam naa ñuy jeune entrepreneur ñuy bëgg ñuy concentré wu daal ci emballage dafa am solo ci produit. emballage waaw. parce que produit des fois lu mu baax li bët di gis li nga ko def te bët di ko gis. mën na tax du am valeur. nit ki du ko nangoo jëndee njëgam. am na yu bëri yu ñuy jaay ci pharmacie yi ci supermarché yi ci magasin yi. valeur bi ñu koy jox bu ñu koy jaay. du lenn loolu emballage bañ ko dugal. parce que emballage bi mooy nekk loo xam ne dina taaru dina rafet boo ko gisee di nga xam ne emballage bi nit ki def na ci xaalis. pour mën koo def fii loolu day yokk valeur produit bi nga mën koo jaay lu am solo. te tubaab bi lu su bëri noonu la ñuy def da ngay gis dañuy jël doon nañ ko wax jamono ñuy wax si naamaraas bi dañ koy jënd fii kaju bi dañ koy jënd fii Casamance dem yóbbu ko lakk ko def ko ci emballage bi rafet ñëw jaay la ko lu seer te lu yomb lañ ko jënde woon parce que te doo ko ñu si lakk naamaraas dong la fépp ci monde bi ñoo bokk dañ koy lakk leen dong lañ ko def mooy dañ koy def ci emballage bu rafet voilà emballage dafa am solo marketing la loolu la bët di njëkk a gis avant ngay ubbi di gis produit bi emballage ngay njëkk a gis loolu xam naa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax Baab maa ngi ciy xalaat sax bu yàgg ba léegi mais benn affaire rek moomu ci baare parce que sama garab yu bëri bëgg naa ko def noonu mais xam nga commencé woon naa ko fi ay temps ça fait 2 3 4 ans ci ginnaaw doon naa fi def te diabète ak te hémorroïde waaw nga xam ne kii lañ ko def waaw tey indoon nga ko fi waaw kay mais di doxal ma bàyyi ko mais da ngay dem ba clientèle bi xaw a bëri te defar bi xaw a jël temps metti yu demee noonu mais dinañ ci xalaataat nga xam ni produit yëpp mën nañoo dem ba def ko noonu nga xam ni genre yooyu lay nekk te bu boobaa dinañ xool tamit sax nu muy gën a xaw a wàññi ko sax tamit ñu ngi ciy xalaat daal xëy na nag nekkul loo xam ne day pare fii ak 1 an peut-être fi mais daal ñu ngi ciy def ay recherche sa temps te temps dafa xaw a jafe temps waaw kay loolu mooy sama problème temps moom problème da booy faj doom temps non heure yëpp nga yaa ngi jàppee loolu mooy sa temps yàlla baax na yàlla baax li nga yéene doo ko mën def doo ko mën yàlla xam ne ko xanaa am yeneen nit yoo xam ne peut-être ñoo siy jàpp ñoo lay jàppale délégué leen affaire waaw wala nga am ay machines yu sophistiquées yoo xam ne li nga bëggoon na liggéey am na ñu ciy jàpp sax mais yeneen daal matériel moo ko mën daal moo ko mën waaw pour mu xaw automatique tuuti waaw automatique bu moo ci génne ko waaw day compliqué waaw kay te boo yëngatu ci faj tam yow produit doo ko bëgg tam joxe liggéey boo xam ne yow sa bët bi ci tege man loolu mooy sama problème parce que da ngay bëgg a garantir qualité man xam nga loolu mooy sama problème dama naan lu ma nekku rek baaxul quoi man loolu dafa boobu laa am maanaam tey garab bi su ma koy defar dama naan il faut nga defar ko sa bopp foog ma defar ko sa bopp wala suñ koy defar sama doom bi sax parfois ñuy bëri ñoo koy defar mais foog ma teew waaw nga teew ma teew contrôler leen xool leen parce que bëgg naa tamit ñu xam ko loolu dafa am solo nag mais waaw sa image da ciy démarrer ak sa dignité sa daraja sa tur lépp day démarrer ci sa ay produits kon sa bët da cee war di tege waaw kay léegi nag noonu lay demee nag quoi léegi bu defee nag yow doo mën di nekk fii di nekk fee loolu moo indi yenn gàllankoor yi mais yàlla baax na incha allah lépp dina baax yàlla yombal yëpp amiin te yàlla barkeel amiin yàlla defal ñu semaine jàmm kon ñu leen jox rendez-vous ba semaine prochaine incha allah rabbi di bàyyi professeur mu tàggatoo ba semaine prochaine ci yeneen ay vidéo yoo xam ne lépp rek jëm ci njëriñu doomu aadama yi ak wér-gu-yaramu doomu aadama yi waaw Pape nu ñu ko waxee rek c'est-à-dire que man daal damay wax ni Afrique wala nga ni Sénégal li fi nekk ci économie mënuñu ko jeexal dëgg la ci lu ñu mën a def léegi nag ñi am moyen nañ def ñi amul moyen nañ commencé rek yàlla baax na daal dëgg la donc di leen joxaat dig daje rek ci beneen feebar ak beneen garab ak beneen wàllu économie insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum asalaam wa rahmatullah
mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ak yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noonee itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam la ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca Ñàkkuraan foofii ca kër Ousmane Ndiaye